ku mel ni Seyduna Muusa alayhi salaam làmminam dafa taxoon mu am ay jafe-jafe ci wax su doon wax ak mbooloom da ngay gis làmmin dafa daan am problème communication waaye rakkam Haarun moo ko doon jottali ay kàddu bis dafa jot mu toog tàllal loxo borom bi ne rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli yàlla maa ngi lay ñaan nga ubbi sama dënn leeral sama dënn yombalal ma samay mbir ba ma am facilité de communication ak samay mbooloo yàlla loolu laa lay ñaan ngir nit ñi mën a dégg li may wax yàlla defal ko nga xool tamit jaaru Seydina Ayub alayhi salaam Seydina Ayub yonent la woon bëri alal am soxna mu njabooti ci góor ak jigéen waaye am natt bu tegu ci kawam natt bi fi mu tegoo ci kawam muy feebar boo xam ne daf ko doon dund li jiitu yàlla dafa jël ay njabootam te njaboota woon na macha allah waaye njabootam yépp a faat ba mu des moom ak soxnaam feebar bi dal ko waa dëkk bi ne ko mu génn dëkk bi ngir mu bañ a wàll ay moroom mu dem des ci àll ba moom jabar ji lu tolloog 18 ans mu fay dund ci feebar saa yu jabar ji xëyee dem ci marché ba taxan ngir am lu ko dundale waaye ci biir loolu muy def tawassul ci borom bi subhanahu wa taala mu ne ko anni massaniya durru wa anta arhamur rahimin yow yàlla loraange gii tegu sama kaw yow yaay borom yërmande yaay borom kun fayakun kon man lay jàng teggil ma si la ko yàlla wax urkud bi rijlika haza muxtasalun baridun sharab mu ne na teg fii sa tànk soo ko fa tegee dina am ndox buy ball si la am ndox bu ball ndox bi fi mu ballee mu ne ko jël si nga sangu si mu sangu si mu ne ko tegaatal sa beneen tànk fii mu teg beneen tànk bi fii mu am ndox bu ball mu ne jëlal ndox bi nga naan ko bi mu ko naanee yàlla si la yàlla saafara bépp jàngoro boo xam ne nekkoon na ci biir ak li nekk si biti kon xéewal yooyu yàlla defal nañu ko si alquran kon alquran am na ay dimension miraculeuse yu nekk ci biir waaye ñun doomu aadama dañu réere alquran xamuñu valeur alquran ñi ngi seede ni amul benn buur bu ñuy jaamu ku dul yàlla te dee suñ ko bokkaale mukk di sant borom bi ci xéewal gëm ñu doon di defal mu àndil ñu sayyidul bashar muy sangu bépp doomu aadama muy suñu sangu tedd bi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax nekkoon nañu ci réer nekkoon ci ay jafe-jafe di lekk medd di jaamu ay xërëm ku mën sa morom duma ko nga not ko te loolu soo xoolee ñu koy dund ba si jamono bi waaye yonent bi mu ñëwee daf ñu jëlee ci lëndëm gi ñu nekkoon tàbbal ñu ci leer kon lu ñu dañ ci ko ñaanal xéewal ak mucc yàlla bu mu dañ di wàcc ci moom ñu ngi ñaan xéewal boobu yàlla na baawaan wàcc ba si njabootam ak i saxaabam yàlla ñu si yàlla boole mbokk jullit ñi gannaaw bu ñu dénkee suñu bopp ñi ngi leen di dénk di jiital si dénkaane suñu bopp kaay leen ñu ànd ragal yàlla suñ ne ànd ragal yàlla mooy sax ci santaaneem bàyyi bépp teral noonu la ko yàlla digalee woon ñi jiitu woon ak ñi ñëw
yàlla wax wa laqad wassayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. kon ñi ñu jiitu digal nañ leen ragal yàlla, ñuy ñëw tamit ba keroog muy sàngoog suuf yàllaa ngi ne nañ leen góorgóorlu sax ci santaane bàyyi ay tere. kon mbokk jullit ñi alquraanul karim mooy suñu dustuur. alquraan ñëw yëpp tàqale diggante dëgg ak caaxaan. alquraan am na xéewal yu mag, xéewal yu rëy. kon war na si bépp doomu aadama si mu ànd ak mbégte, ànd ak kontaan, ànd ak fierté ci alquraanul karim. feeñal ay xërëm ci alquraan. waxuñu feeñal bi mooy jàng ko yem si jàng waaye jàng ko di ko jëfe. ndax yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci alquran yaa ayuha nnaas qad jaatkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatan lilmuminin qul bifadlillahi wa birahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un. sadaqa allahu azim. borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax mu ne yéen nit ñi na ngeen xam ni ànd nañ leen lii nga xam ne mooy alquran. alquran mi nga xam ni day wax lu passé di wax lu teew di ñu wutal tamit ay solution perspective d'avenir ba ku si nekk war nga xalaat naka laay tëralee lii ak léeg kon alquran yaatu na. gannaaw bim ñu ko andilee jóge ci moom mu ne shifaa'un lima fi sudur waaye bim leen ko andilee dafa nekk saafara bi nga xam ni day faj bépp jàngoro boo xam ne mi ngi si dënnu doomu aadama. lan moo nekk si dënnu doomu aadama lu dul xol. xol bi nag mooy moteur central bi nga xam ni mooy alimenté cëru doomu aadama. su moteur bi baaxul dara du baax ndax tey soo bëggee taal sax nga taal mu am problème moteur lu bëgg biir gox ak gox di nga dem réparé wax moteur. kon xol bi mooy moteur bi nga xam ne mooy alimenté cër bi. waaye yàlla dafa wax ci alquran fii qulubihim marad waaye xol boobu dafa ànd ak ay feebar. feebar yoo xam ne kenn ku nekk si doomu aadama su xoolee seetoom gis fa feebar boobu waaye lan moo ko mën a saafara lu dul alquran. mu ne bokk na ci feebar yi feebaru rëy. ndax keroog bis suñu borom sàkkee suñu maam aadama dafa ne sujjóotal leen dafa woo malaaka ne sujjóotal leen maam aadama. wa iz qulna lil malaa'ikati isjudu li aadam fa sajadu illa iblisa aba wastakbara wa kaana min al-kaafiriin. keroog bi ko yàlla ne leen sujjóotal leen aadama ñëpp ko sujjóot iblis lant wane ak rëy. kon bu ko rëy amul kenn koy dul borom subhanahu wa taala. képp koo xam ne jéem nga ko sol yàlla dekkal la wal iyaazu billah. bokk na ci feebar yi muy ay jikko yu suufi yu nekk ci doomu aadama muy kiñaan, bañante, jëw, wax lu ñaaw sa morom, déstabiliser sa morom, jël ay kàddu yoo xam ni góor day taxaw nga sotti ko ci kawam. muy ay feebar yu nekk si nit. waaye lan moo koy saafara lu dul alquran. moo tax yonent bi ne inna fil jasadi la mudra ida saluha saluha al jasadu kullu wa ida fasada fasada al jasadu kullu. am na benn morso yàpp boo xam ne mi ci doomu aadama su baaxee sellal rafetal kër yëpp rafet. waaye su defee safaanu mbaax boobu kër yi tamit fekk ko si loolu. moo tax yonent bi daan na faral di ñaan yaa muqallibal qulub sabbit qulubana ala iman. man lay ñaan yow yàlla yow miy ëlbati xol yàlla na nga dëgëral sama pas-pas làggil cër yi nuur sax say santaane. alquran tamit mu ne shifaa'un lima fi sudur mu ne wa hudan dafay orienté doomu aadama teg la ci ñun
teg la ci mbaax teg la ci yoonu texe ndax kenn ku nekk loolu ngay jéem a sàkk ndax mag yi de saa yu ñu xëyoon dañu doon xëy di wuti yiw di wut lu leen dolli muy fastabiqul xayraat kon yenn na kenn ku ñëw kenn ku nekk di jéem a fàgg wala di jéem a sàkk loolu saa yooyu julli yaa ngi ñaan borom bi ni ko ihdina siraatal mustaqim yow yàlla teg na ci yoonu njub da nga koy ñaan génn yoonu njub boobu nga tël si teg sa taal kon njub boobu lan la lay jëriñ te kenn ku nekk loolu lay ñaan mooy yàlla boole la inna allazina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika alla taxaafu wala tahzanu njub boobu soo ko defee yàlla de moo lay aar di la protéger mu yebal ay malaaka yoo xam ne ñoom ngay nekkal suba ak ngoon waxuñu nag Atiq ak Raqib bi nga xam ne ñoom ñooy lay accompagner foo mën ci nekk waaye soo njubalee baaxal malaaka yi ñoo lay aar di la sàmm di nekk ak yow ba keroog ngay sànku suuf ñu nekk ak yow si biir xabru ba keroog ngay jàkkaarloog borom kenn ku nekk loolu lay ñaan te malaaka yi ku ñuy accompagner dañuy ñaan yàlla sa jaam bi yërëm du ñu denc ko ñaanal kon nañ leen góorgóorlu jéem a jubal jéem a sell jéem a rafetal mu ne shifaa'un wa rahmatan tamit mu ne daf lay soo amee nag ak njub tegu si njub ndax nit ki soo defee tazkiyatu ruuxiya ak tarbiyatu nafsiya yar sa ruux yar sa bakkan lan la lay jubal daf lay orienté nga tegu si njub te njub boobu lan la siy toftal mu ne dangay am tolérance muy rahmatan muy yërmande boobu muy lu tumuraan si jamono bi moo tax docteur Ahmed Rafi benn ci téere bi dafay ne ngir ñu saafara jàngoro yi nga xam ne ñu ngi koy dund dañu ne crise mondiale wala ñu ne crise des valeurs waaye nee na foog ñu dellu gaayatu bi'satu nabi sallallahu alayhi wa sallam foog ñu dellu dayoo yónni bi ñu yónni sang bu tedd bi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yónni bi biñ ko yónnee dañ ne ko wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yónni gi ñu leen yónni yërmande kon dañ leen yërmande ngir mën a am yërmande borom keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee Taayif seeti njabootu way juróom bu jigéen ñu boole ko ay ndaw ak i mag yoo xam ne seen xel neexul ngir ñu génnee ko dëkk biñ koy génnee mu ànd ak ay loraange yoo xam ne tegu na ci kaw mu metti loolu yàlla yónni Sayyiduna Jibril alayhi salaam bi mu ko yónnee mu ne ko demal wax ak yonent bi ñaari montagne mu jël ko màbbal ci waa dëkk waaye xool yonent bi lu ko wax daf ko tontu ne ko irhamhum fa innahum la ya'lamun yërëm leen dañoo xam rek kon nit ki na am tolérance sa diggante morom koo xam ne yaa ko tane dimbali ko ndax nit ñi xalaat yi bokkul gis-gis yi bokkul ni baaraam yi wuute noonu la nit ñi wuute kon ni leen yërëmante mu ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun mu ne yow yonent na nga wax saxaaba yi na nga wax jullit yi xéewal yi leen yàlla defal ak yërmande bu mu leen defal kon dañ ko war a ànd ak mbégte kon jàppal ni lépp loo am ci àdduna muy kër yu rafet soxna yu rafet oto yu rafet jàppal ni alquran moo gën loolu kon na nga am mbégte ci alquran jéem a appliqué li alquran wax waaye ni Ibnu Abbas daf ñuy jàngal mu ne xul boobu day wax qul lahum walaw alimu wallahi ma taraku kitab allah wallahi wa ma yamurru ayatan illa fahimu illa raja'u ilayha mu ne waxal saxaaba yi waxal nit ñi suñu xamoon ne lii muy téere alquran muy suñu dustur aaya bu ñu mënti dégg fuñ ko mënti déggee
dinañ ko jéem a comprendre jëfe kon loolu dafa war benn jóge kon bokku jullit suñu settantalee def ay méditation ci xéewal ak ngëneel yi ñu borom bi subhanahu wa taala defal ci alquran mu ne bokk na ci kéemtaan yooyu mu ne alquran suñ ko wàcce woon ci doj wala ñu wàccee ko ci xeer di nga gis montagne wala doj dina yëngatu ngir toroxlu ngir ragal yàlla ndax aaya bi bëri na luñ koy dégg nga ne aaya bi saar bi neex na ma lool waaye lum la neex demal gëstu ko nga jël ko xaatir jëm si def ay méditation ñu bëri mokkal nañ muy law anzalna hadha alquran ala jabalin la raaytahu xaashi'an muttasadi'an min xashyati llah wa tilka al amsal nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun mu ne suñu wàccee woon alquran ci montagne yi di ngeen gis montagne yi dinañ mokk dinañ tas ngir ragal yàlla loolu yëpp nag misaal la boo xam ne doomu aadama bu nekk war na xalaat ci loolu ndax yàlla su la joxee xel muy serveur central doomu aadama yàlla ne wala qad karamna bani aadama doomu aadama dañ ko teral soo ko yóbbee si jaww ji mu utiliser xelam soo ko yóbbee si jéeri bi mu demee xelam soo ko yóbbee si suuf mu demee xelam waaye ñun xol yi ñu ngi feebar xol yi ñu ngi xomaat xol yi ñu ngi faat léeg-léeg nga gis nit buy dox fekk néew la buy dox nga gis ko muy dox sol yu rafet nga ne kii fonk naa ko lool fekk xol ba dafa faat wala iyaazu billah moo tax ñu ne xol yi nag dina séddale ko ci ñett mooy jëmmu doomu aadama mu ne asinful awwal mayyitul qalbi fa haada law sami'a alqur'ana kullahu ma tadabbar wa ma ta'assar mu ne jëmm bi nga xam ni su xëyee dina julli dina nekk si ay activité dina xëy dina gont waaye su dégloo alquran du si am benn settantal du si am benn observation du si am benn jeexital yàlla ñu yàlla musal ci kooku yàlla wax wa natba'u ala qulubihim fa hum la yasma'un ñooñu de dañu kaste seen xol kaste seen dégg-dégg mu ne ñaareel bi as-sinfu saani hayyul qalbi lakinnahu mu'ridun anil Qur'an mu ne ñaareel mooy jëmm bi nga xam ne xol bi nga xam ne ñu ngi dund waaye dafa dëggu Alquran dafa wan gannaaw Alquran su xëyee jël jour moom dee waaye toog bisu lëm du jël Alquran du ko jàng du ko settantal ba nopp yi nga xam ne ñoo sax ci boppam du am dégg-dégg dañ ko kaste xol yi tam xol bi nga xam ne mooy moteur bi alimenté kër nopp xol yi tamit dañ ko kaste yàlla musal ci kooku si la yàlla wa xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim dañoo kaste seen xol yi dañoo kaste seen nopp yi dañoo muur seen bët yi ba amuñu benn observation ci li ñuy xool waaye ñooñu ne nañ xam ni dina am ay daan ëllëg yuy dal seen kaw wala iyaazu billah moo tax yonente nee na laa taamal absar walakin taamal qulubu allati fi sudur ñi ngi gis waaye seen bëtu xol yi ñoo muur seen nopp xol yi muur ndax dañoo dëgg Alxuraan gàddaay Alxuraan ñooñu ñi nga xam ne ñooy way sàggani yàlla nañ si yàlla musal mu am benn borom xam-xam bu mës a toog ak mbooloo jataay mu toog waxtu julli jot mu leen di jiite si biir jiite bi muy julli biral
bi mu tàmbalee jiite mu tàmbale Fatiha daaneel jël benn aaye di ko jàng nga xool 80% ci nit ñi nekkoon ci gannaaw ñi ngi jooy waaye bi mu sëlmalee mu ne xaaral ma toog laay leen biir jéem leen fàttali yàlla lan la wax ci aaya waaye bi muy toog di waxtaan ak ñoom 85 ba 90% ñi toogal ci jotaay bi dañuy sëlmal rek kenn ku si nekk di jub loolu mu jaaxal bi mu ko jaaxalee mu ne kon man bi may jiite neexaayu baat bi moo jooyloo nit waaye du tàggu borom bi moo jooyloo ñu doon julli sama gannaaw kon alquran loo ko dégg-dégg mu neex xamal lu muy teg moo ëpp solo bokku jullit yi yàlla borom bi delluwaat di waxaat ba tey ci njëriñu alquran mu ne alquran wa iza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun foo dégg ñuy jàng alquran na nga toog déglu alquran noppi bañ a wax ngir yërmande borom di wàcc ci yow léeg-léeg nga dem ci dëkk wala desey nga dem ci dëkk wala nga dem ci xew-xew ñu jël alquran taal yaa ngi lor mbooloo bi ñëw yaa ngi lor sa bopp ndax alquran yàlla dafa ne suñ tey jàng nañ ko déglu kon déglu boobu danga si war a concentré wu xerawlu dajale sa mbooleem cër xam ne lii di jib alquran ànd ak toroxlu nga xool lépp loo xam ne moom la aaya bi jàngale ci lu baax nga jëfe su dee lu safaanu mbaax nga daw ko Seyduna Usmaan di wax mu ne wallahi law taxurat qulubuna ma shabina min kalaami rabbina mu ne maa ngi giñ ci yàlla suñu laabaloon suñu xol def tazkiyatu ruuxiya mu ne duñu mos a doyal ci alquran kon alquran kenn mënu si doyal ndax ay faculté académique mi ngi si ay dimension spirituelle mi ngi si ay dimension miraculeuse mi ngi si kon mbokku jullit ñi ngi dellu di sant borom bi subhanahu wa taala di ko sant ndax moo ne la in shakartum la azidannakum saa yoo leen ma sante ma dolli leen bi mu ñu boolee ci lislaam boole ñu ci pas-pas boole ñu ci rafet kon nañ leen dellu sax ci santaane borom bi bàyyi ay terem di ñaan borom bi yal na yàlla def leeru alquran fu mu dënn yi yàlla na fu ñu dégloo alquran ñu xerawlu ko sax ci ay santaane yàlla def ñu jàmm biir ak jàmm bi def jàmm ci réew bi ndax jàmm si la lépp xat aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin assalaamu aleykum